leen yéen ci ngeen yaa del ku daj lam dajoon ca bari yow ahmad yéen dañu maraw ca ngeen yaa ñeenti jéng lañ defoon ca yeel yow daanañ ko caw téeméeri yar subaa ngoon te musta weddi yàlla musta mooy yoon wa yaxtimul quraan kulla yawmi maa qiyaami mu di mu sawmi ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad ci la sax ba mustasim xëy faatu buur ba ka tëj li wan taxul mu yaatu ba mustasim faatoo ñu xëy fal waasex mu yeesalaat kasoom mbaa doore far sax soo xale nee na kasob Abu Hanifa amma Abu Jafar de bépp xalifa kon doo xalaatel Seydil Muxtaar téeméer yar li daañu kaleere téeméer ak ñi beelam du li daa defal naafila doole wér du wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu di mu sawmi ceesax faatu woon na Bagdaad fi yawmal jumaati leer cees jaat sooxale meene fi ne limaamu Maaliki ngir wax yaayoona Rasiidul Maaliki kon nga ndax Maalik amul karaama te xam ne deelewel alak malaama seetal mbiru Maamina ak Maamoona te xam ne ñoo dogo beñ ak Aaroona da ko yoram ba xam ne gaayi deefal mu rey ko daldi xëy deef xalifa si yéen gamu lii yéen murit gaan ngeen daal yéen téereb ay wetu layawaan te xam tey bulu kono français bii amoon dana amaat ci saasi lañu defoon ak gaa yi gëmoon Yonent ba misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba waaye français nan na gooru Sénégal ñi ñu dugal ñu jëlee ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñi joxe seen gannaay ndax ñu yaatu xam nañu saa muuri cere gi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse def ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey nag doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar Ahmadu Sayxi jàpp Abdul Qaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom ji ñoon ka puutar ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw fukraar seen penku ne leen ma waawaaw wuri Kajoor bi nekkoon ci baawan ñoo yen toxal na kay taxawal ci waawan raatale doomi buuri yin fi Saalum raatale siin Gànnaar taxaw ne maalum sori seen diggante Waalo Njaambur ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ ma kaa Baraama xaali ñëw ko na cas te moo rawoon kuy xaali Cheikh Maxtaar mi ndeeni sañtoon ko kii Ahmadu Aminata ñoo ko sanki nan jéema daddu adduna ak bonam gi te xam ne waaju aayewal ayam gi duniyaa tiisu gaa yi jëm ci yàlla te àjjana yéefari weddi yàlla ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Mbakkiyu noonu yeegéeme gi Mbakke boori sàlle ma yan ko na Ndar ngay jaari mu jaari Ndar muy bëgg na nag daaroom ci daldi ko jarax mu dem Dakar saale me yaari guri Ndakaaram ba dégg wax ji Ndar moo nga waaru إذا ذكرت سالك المبيت وسالك الأمير والثبوت ترك إلى جانب الماء نفسي ولكن صب عن الماء نون يا جنة فوز يبقى الله بسخ جرم يا أتم تب الله دم كناكي بدل ما ينبغ كمستويخ يخي بدل ستوبا كانوا فتل الكرواس الجيسي bu tee Sëriñ Tuubaa nag dee ci neesi mu ñëw ngab quartier boole mbaaxaan ci këyitu ne lépp dooni caaxaan ngal doore Bamba du morom kacoor gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor yan ba ngeen xuddiya ak lab daan ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya dënga ngiñ
tawatul balaaya sootul axyaani li am ci laaya sëriñ si naaxi lañu bambay kaamil bër yëpp suq lañu bambay kaabal man sakke bi saali kabali jaribi wamani jaribu abi takkaru bi xam yare kub dërëm akub dinaar ñayam fa daam te di maye deenaaru bamba kumal mooy deni resoolu moo ñeme mooy kenn ku ye ci mbooloo waxiila rubbu jiin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan ka ofin muhammadun fadl ya fooqa